Ada Fass ku ko gisoon nga xam ne am na ngembam dafa leeroon gisee mu war a fas yéeg ci kaw fas wa te yow nga war a bëri booba laa xam ne gaa laajam toj na waaw waaye ainsi moom bala moo daan nit force dana defaru lii ma maa la ko wax bu defaruwut wallaay bu amaatee combat it day daan waaw toj talam fu mu amee mu nga amee ci ba mu waree fas wa booba la jeexal kayit moom boo demee bay dugal ooñu wala nga am soxlaay kayit mënu goo lii ooñu wax ñu ne ñu damaa bëgg kayit boo dugal boo ñu ooxee bu soobee yàlla ñu defal la si ñaan bu baax te buñ la si defalee ñaan da nga gis sa bopp. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. jërë ngeen jëf ami internet Actu People nuyu na leen bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi comme niñ koy defee rek di leen toppal borom xam-xam yi tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni moom mooy Saloum Saloum nag bu ñu ko waxee mooy région bu Kaolack département bu Nioro commune bu Porokhane ci dëkk bu ñuy wax Kër Ali Samba à 5 kilomètres de Porokhane nekk ci frontière u Gambie ak Sénégal seet siwaat kan muy Alaaji Jimba Thiam borom daara ji Alaaji Jimba nag buñ ko waxee lan moo tax ñu ñëw seet si ko mooy jamono jee passé seet si war nañ ko ci combat Ada Fass Lac de Guiers mu wax ci lu rëy loo xam ne yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët tax na nag tey ñu defaat déplacement jógee Dakar ñëw fi nga xam ne moom mooy Saloum ñëw seet siwaat ki nga xam ne moom mooy Alaaji Jimba Alaaji Jimba ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi ñu soog a dugg ci waxtaan bi. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah Cissé maa lay siyaar di la màggal bëri waaw di ñaanal ñëpp jàmm waaw di jégalu na ndaxte boo jógee sore na maa ngi jógee ba Dakar ñëw xam ne Saloum nu mu soree nga ñëw seet suñu tey wax dëgg dañ lay sant di la gërëm ak mboolem koo xam ne yaa ngi topp Actu People di la ñaanal jàmm bu baax. jërëjëf Alaaji Jimba fi ñu ubbee waxtaan ni mooy yóbbante boo waa diaspora bi yóbbante ci yow muy ñi nga xam ne dañ doon am ay jafe-jafe wàllum këyit ñu bëree nag bind ma message ñi contacté ma directement ci chaîne bi ne ma Alaaji Jimba Thiam borom daara ji am nañ satisfaction ci moom maanaam kontaan nañ ci yow ndax kat ne am na ñoo xam ne jëflante nga ak ñoom biñ gisee sa numéro téléphone ci écran bi wala jëflante nga ak ñoom te seen aajo faju na ci wàllum këyit Alaaji Jimba wàllum këyit naka la koy Alaaji Jimba di doxalee. waaw këyit moom ni ñu ci waxoon rek këyit moom boo demee bay dugal ooñu wala nga am soxlaay këyit mënu goo lii ooñu wax ñu ne ñu damaa bëgg këyit boo dugal boo ñu ooxee bu soobee yàlla ñu defal la si ñaan bu baax te buñ la si defalee ñaan da nga gis sa bopp da nga ko gis këyit bu baax waaw bu dee këyit rek la lu mën doon ngay dugal buñ la ko ñaanalee da nga ci jot si kàttanu yàlla ji moom lu leer nañu la waaw Alaaji Jimba xam-xam boobu noonu comme ni ma koy waxee chaque jour am na fu nit di rooti jee xam-xam bi loo jàng la wala loo doon. waaw xam-xam moom dañ koo jàng fekk sin bàyyi mu fi nekk fi sin nijaay yi di fi nekk ñu ñëwaat jëlaat loolu lu leer si suñu xam-xam waaw mu doon loo xam ne lu wér la ci seen xam-xam suñu xam-xam dañ koo jàngi tooguñ di liirantu dañ koo jàng mu leer nañ ñu mën koo defal seen bopp bu leer. da nga dem jàngi boole ak li nga doon. waaw boole lañ doon waaw. mu gën a sakkan mi gën a sakkan. dëgg la waaw. Alaaji Jimba dafa am ñoo xamante ne bii dañuy soxla wàllu nopp comme jigéen ñi yor sa borom kër muy dox di taxawaalu wala góor ñi nga xamante ne dañuy yor seen soxna muy taxawaalu te nag neexul nga dem takk ci sa soxna indi ko sa kër mu war a toog sëyal la di dem di taxawaalu ji neexul nga am sa borom kër mu takk la ci fartas yàlla ak sunu moom indi la ci biir kër gi nga war a toog ànd ak moom mu la fay bàyyi dem di taxawaalu ji ñooñu nag soxla ñoo xamante ne bii dañuy soxla ku leen noobal seen jëkkër wala seen borom kër keroog boo fi ñëwee nga ne ma am naa fi noobu 24 heures nopp googu nan lay demee. waaw nopp moom am nañ ko fi mu ngi fi noobu 24 heures bu gaaw lool te wér leer naa ñi nga ñu oo wax ñu sa tur ak sa sant ak koo bëgg a nopp ñu noobal la ko waaw waaye nag attention duñ ko noobal koo xamante ni da ngay caaxaan ay falaa comme ça nag xale yu ndaw yi oote damaa bëgg nopp damay doon koo xam ne responsabilité nga looy wax doon loo xam ne lu dëggu la ci yow ma doori la ko noobal mu leer na mu leer këram la waaw wala kii jabaram la waaw wala muy jabaram muy am problème mu guddeeg bëccëg ñoom ñaar mën naa leen defal noo boo xam ne ñu mel ñëpp si jàmm la ñu ne waaw ñu jubóo problème du am si kër xataa kër gi nga xam ne ñoom ñëpp doon nekk di xiiroo ŋaayoo doomu ndey wala doomu bàyyi bu jaaree fii kii jaar fi kii jaar fee oo ma bu dee nga maa bëgg boolente ñëpp ma boolente la yëpp noobal leen ñoom ñëpp nekk si jàmm kër gi neex kër gi neex waaw loolu moom mën nañ ko
waaw mais noob bi moom nekkul ne da lay woo rek ne la damaa bëgg noob diw rek nga noobal ko waaw al foog nga gëstu ba xam waaw borom këram la wala soxnaam la waaw wala ci ay farata ne wala ci ay caaxaan waaw bu dee ay caaxaan la waaw bu ma ci dugg doo ci dugg bu dee farata bu leer naññi la mu leer ma naññi ni kii jëkkëram la wala jabaram la mën naa koo jàppale ndax lii boole moo gën lii teqale dëgg la waaw waaye bu dee ay caaxaan la moom du ma ci dugg doo ci dugg waaw ba mu leer naññi kay jërëjëf loolu leer na Alaaji Jimba numéro téléphone Alaaji Jimba moo nekk noonu ci écran bi moom mooy 78 406 03 44 78 406 03 44 yéen waa diaspora bi seen cant ak ngërëm yegsi na Alaaji Jimba ngi nii kon continuer leen di contacter Alaaji Jimba yéen ñi nga xam ne soxla ngeen këyit yéen ñi nga xam ne yor ngeen wàllum passeport bëgg a tukki yéen ñi nga xamante ni yor ngeen këyit bëgg koo déposé ci entreprise yu jël leen muy Europe muy Sénégal képp koo xam ne soxla nga li nga xam ne moom mooy sa aajo faju rek contactel ki nga xam ne moom mooy Alaaji Jimba ci numéro téléphone boobu affiché ci écran bi wala nga envoyé ko li nga xam ne mooy message vocal WhatsApp dafay xat ndax si daara ji la ne mais incha allahu rabbi bu yembee rek la tontu Alaaji Jimba fi ma bëgg ñu dugg mooy xale yu jigéen yi nga xam ne dañoo bëgg a sëy ndax da ngay am ko wax góor goo xam ne da ngay génn moom ay at bëgg mu takk la mu xëy bala fa dem takk keneen wala ngay am xale bu jigéen boo xam ne da ngeen génn ay at ñu xëy rek may ko keneen te xale yi bëgg nañoo sëy ñooñu nan nga war a def ak ñoom waaw bu dee koo xam ne ñoom ñaar bëgg nañ xale bi bëgg na ku ko bëgg a takk yi bëgg na ma wax ne ma diw ak diw ñooy bañ ma boole leen sëy boobu kenn du ci wax ñoom ñaar ñëpp daneen ànd ci jàmm waaw bu dee jëkkër bu dee maanaam comme ça ñoom ñaar génn nañ ba seen mbir doy na leen ñu bëgg ne tey jii kat maa ngi dem waxtaani parents yi pour mooy ma ko parents yi di bañ ooma ne ma man kat damaa bëgg diw waaye parents yi ñoo bañ sëy moom lu ci so mooy ñaar ñi ñu bëggante nañ bëggante buñ bëggantee ba mu ooxee ñoom ñaar ñëpp mën naa leen boolante ñëpp mboolem kii bañ ku doon bañ da nga bëgg képp ku doon bañ daal di nga nangu waaw da nga nangu bu soobee yàlla waaw loolu moom leer mooy joli joli moom waaw loolu moom lu wér lu leer nañ lañ lay wax lu leer nañ la waaw ooma nag na ma diw ak diw ñooy bañ waaw Alaaji Jimba wàllum bayre waaw ñi nga xamante ne bii dañoo ubbi seen i place yor seen i place di liggéey ñiy jaaykat commerçant yi tailleur yi ak képp koo xam ne da nga ubbi place rek soxla bayre boo xam ne war nga ko caa def nga ne moom yor naa bayre yoo xamante ne bii képp koo xam ne jëflante na ak man da nga yëg ne fii nga jaar bokkut ak fa nga daan jaar waaw bayre moom lañ si yor di jub bayre bu leer nañ boo xamante nii foo ko laalee da nga gis sa bopp yokkute ba lañ la ko jox dañ la jox musluwaay na la takkal bu dee place la ñu ne la takkal sa place laalal bu soobee yàlla place boobu ku ko jugal du ko jig bu ñëwee na xaaral kat tey ji ma dem jéem a lor doomu jàmbur ji wallaay da nga taxaw ci bàmmeelam buñ la joxee musluwaay bi bàmmeelam moom da nga taxaw bu la liggéeyee rek taxaw ci da nga taxaw ci bàmmeelam ku la liggéey faatu bayre bi jëlal takk wala nga jël wis ay place mais may wax bayre musluwaay bayre ak musluwaay ñoom ñooy ànd wala dama gis ñu bëri dañuy def ba dañuy wax bayre à part musluwaay à part mais yow sa bayre ak musluwaay ñooy ànd bayre ak musluwaay ñooy ànd boo ñëwoon sax ne ma bayre bu ma la joxee bayre danaa la wax ne jëlee musluwaay bi bala ngaa jëfandikoo bayre bi jëfandikoo musluwaay ba pare ndaxte nit ki boo ko joxee bayre sànq nga ko te amul musluwaay bu dee bayre bu leer la boo assuré sànq nga ko boo ko joxee bayre boo xamante ni bu am doole la foo génn ñu ne diw bu yàggee rek ñu jàpp la teg da nga def boo def loo xamante ni sa bayre moo la ko yóbbee moo tax man bu ma la joxee bayre dama lay jox musluwaay ne la bala ngaa jëfandikoo bayre bi jëfandikoo musluwaay bi ba pare doori def bayre bi waaw boo ko defee da nga ma oo ne ma sëñ bi kat bayre bi moom wax dëgg gis naa sama bopp waaw leer na ne nga moom bayre bu bëri day sànq nit ndax bëri na ñoo xamante ni am nañ ay problème bayre moom moo leen jural loolu waaw bëri na ñoo xamante ni ñu ngi ci tolof bayre kese la yore bayre sa tur siiw foo dem ñu ne diw bu yàggee rek kenn moo lay sibtan mën na laa see indi problème ba ñu jàpp te fekk yow di foo dara sa bayre moo la yóbbee loolu kon musluwaay nit ki doomu aadama sax man damay ragal ne maanaam nit ki wartu dox sans musluwaay war ngaa war a am musluwaay ndax ci bët ci làmmiñ ci lépp làmmiñ mën naa wax nit léegi nga gaare ñu ne làmmiñ fekk làmmiñ la bët mën na laa xool nga génn def solun benn solun boo xam ne bët xool la nga gaare ci wala wax lépp a mu ngi ci waaw waaye musluwaay nit moom nit ku moom ku ne rek war nga ko mën a am war ngaa war a am musluwaay Alaaji Jimba bayreem ak musluwaay am ñooy ànd waaw mu ngi noonu képp koo xam ne bëgg nga ci bayre beeg musluwaay yi rek yi nga xam ne Alaaji Jimba Caam moom moo koy joxe nekk fii ci Saloum ci frontière u Gambie ak Sénégal dëkk bu ñuy wax Kër Ali Samba Kër Ali Samba nag nekk ci ginnaaw Poroxaan commune bu Poroxaan la ne mais diggante Kër Ali Samba ak Poroxaan 5 kilomètres la comme ni ma la ko laajee
képp ki nga xam ne dafa nekk Dakar wala Louga wala fu mu mën a doon ci biir réew mi di jëflante ak yow ay bagaasam maanaam fekkee dafa am ay càngat yoo xam ne defal nga ko pour mu bëgg cee jot nan lay demee. waaw képp koo xam ne moom yaa ngi ci dëkk yaa ngi ci réew mi foo mënta ne suñu bagage danañ fexe buñ déggante yi danañ fexe ba nga jot ci bu laajee oto bu dee oto la ñu joxal la ko oto olière yi ñu joxal ñu yóbbu la ko ba ngay foo xegg boo barab boo wax ne fii la mën nga tey jot sa bagage bu soobee yàlla waaw mboolem koo xam ne daal yaa ngi ci Sénégal moom boo soxlaa sa bagage buñ la ko bindalee bu pare lu muy àndal lépp ñu liggéey jëfe boolante ko lépp da leen fexe ba nga jot ci kàttanu yàlla ak ma xam waaw. ñu ñëw ci le 2 passé na. le 2 bi passé. waxoon nga ne ma loi bi nga xam ne dugal nañ ko assemblée. danañ ko voté ci jàmm ak salaam. voté nañ ko ci jàmm ak salaam. nga dem woon nag ginnaaw bu ñu ko voté. dana am nag leneen lu ci topp. mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy politiciens yu mag yi newoon biir Sénégal. dana am ñu bëree bëri dañ leen ci topp di leen jàpp. waaw loolu nga ma waxoon yaa nga ca wala déet. waaw mu ngi ci ba léegi. mu ngi ci ba léegi. mboolem koo xamante ni yaa ngi nekkoon ci loo xam ne lu doon yoon dañ la jàpp mu leer nañ ni wala xaq wala kaanu mu ran dëgg rek moo njëkk moo mujj waaw te waxoon naa ne leen ñii dinañ liggéey woote nañ ko ba nekkaat ci bu soobee yàlla dinañ liggéey ba da ngeen ko gis dëkk bi moom réew mi jàmm moo ci ne yokkute ak xéwal waaw ñii seen bi di taxaw nañ dinañ liggéey normal waxoon naa nañ ko te naa nañ ko waxaat liggéey rek moom leen war te daneen liggéey ci kàttanu yàlla waaw. mais gis nga réew mi daal gis nga ne ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi. gis nga réew mi naat si seen i loxo. waaw gis naa réew mi mu naat lool yokkute dëgg mu ngi ci waaw nañ leen may tuuti rek lu ma leen waxoon ne leen may leen tuuti nañ leen may rek daneen doxal ba ñëpp gis ci seen bët waaw bu soobee yàlla waaw. ci noonu laa duggee ci li nga xam ne moom moo waral coow li muy combat Ada Fass ak Lac de Guiers. keroog bu ma fi ñëwee nga ne ma Ada Fass mi ma gis jekk na waaye vidéo bi ñëpp seetaan nañ ko nga ne lamb ji weesoogul pour ñu wëlbati ko. waaw Ada Fass Lac de Guiers bii nii moom Ada Fass mbiram taxaw na. Ada Fass mbiram taxaw na. lamb ji weesoogul ñu wëlbati lamb ji. weesoogul ñu wëlbati ko weesoogul ñu wëlbati ko. d'ici fii ba nga xam ne arbitre bi sifflé na lamb ji mën nañ koo wëlbati. ndax li ma ci gis dese naa leer. waaye daal jamono ji may wax ak yow Ada Fass jekkoon na. keroog bi nga xam ne Ada Fass def na open press. war aw fas wu weex indi ko ca stade ba. nga vocalement ne ma Cissé li ma gis dalatul sama xel ma ne la lu xew sëñ bi. nga ne ma Ada Fass ma gis mu war aw fas wu weex. ki ko waral fas wu weex tojal na ko. ndax fas wu weex warutoon koo war dafa waroon a jiital fas yi wala moo mat fas yi. lan nga gisoon ci loolu ba tax nga wax. waaw nit ki dana la wax loo xamante ni mu ngi lay wax digal fekk yàq na bu yàgg. yàq na ko Ada Fass koo gisoon nga xam ne am na ngembam dafa leeroon waaye dem na ba ci kanam moo ma gisee mu war a fas yéeg ci kaw fas wa te yow nga war a bëri booba laa xam ne gaa laajam toj na ngembam yàqu na booba laa ko wax te leeroon na ma nañ ndaxte ba nga demee ba war a fas moom bul ko war jiitalal ko moo ci gën waaw doxal topp ci waaw kay solo looy sol dox topp ci waaye war booba la ngembam toj ba mu ko waree la tojal. waaw ba mu ko waree la toj ba ci am na si mbokk Laurent yi xam naa dana ko si daan ba mu oo na ma ne ma Laurent ma ne ko yaa tax ma ci wax waaye ni kon du ma ci wax waaw waaye nee naa ko tëddal waaw tëddal naanal lekkal ba suur tëdd ba nelaw ba doyal ma ne ko Laurent da koy daan vidéo yaa ngi bu la neexee dugalal audio waaw est-ce que xam nga ne dafa daanoo ba sonn. dafa daanoo ba sonn te wax na ma ne ma jooytu na ma nu ne wallaahi ainsi bu daanoo du baax naa nga ma ne ko wallaahi day daan ma war la ko ne ko wallaahi day daan te ba mu demee gis nga jël bu amul fenn waaw moo tax nit ki lépp lu muy wax na doon loo xam ne loo xam la loo xaq wala kaana mu ran dëgg moo neex buñ lay fay na nga wax dëgg lu mëntu doon dëgg moo njëkk moo mujj man samay mbir si dëgg rek laa koy teg waaw. nga ne ma gis nga Ada Fass dugg ci biir géew bi. ñu koy sotti gàllaaj. waaw waw di fendi. te nit koo xamante ni bii nekk nga en état. waaw buñ la sottee gàllaaj rek yaram bi dafa war a firi. waaw daa war a firi de waaye boo wan seeloo làmb ja bu simee ko sotteeku bu am seetlu sotteeku muy yaram bi di fendi boo sotteekoo rek mu fendi lag boo xoolee bu sotteekoo nga xam ne kii moom bokkut ak kee ak yaram booba nga xam ne làmb ji jeex na booba la jeex bu yàgg waaw toj talam fu mu amee mu nga amee ci ba mu waree fas wax booba la jeexal waaw mu ñëwaat gis nga boo sotteeku gàllaaj nii selli
xam-xam am na. waaw ku nekk xam-xam amul rek da ngaa jëflantu rek borom xam-xam. képp koo xam ne bëgg ngaa jëfalante ak borom xam-xam. woowal Alaaji Jimba Caam borom daara ji numéro téléphone baa nekk noonu ci écran bi mooy 78 406 03 44 numéro bii affiché ci écran bi moom la boo ko wooyee Alaaji Jimba Caam ngay jot borom daara ji nekk fii ci Saloum frontière bu Sénégal ak Gambie. Alaaji Jimba ginnaaw bu Ada Fass daanoo mbër nag bu daanoo te bagaasam dafay yàqu pour nga taxawaat gaa yu bëri ne nañ lu jafe la est-ce que loolu jafe na ci yow. waaw ay loolu moom jëfewut jafe na jëfewut waaw ci ba nga boo xamee yoon bi xam noo ko yooy defalee ainsi Ada Fass xam nga ne war naa jik ci boppam bu baax a baax aada dafa bëri mbooloo ñu koy topp bëri na taman lu ma neex si moom mooy nu muy toppee ay way juróom nu ko nit ñi bëggee kooku waroo caaxaan waaw bu mu bëgg bu ma contacté woon ma déggante moom mën naa ko jox bagage ci baax yoo xamante ni bu ko jëfandikoo ngémbam dana taxaw waaw waaye ainsi moom bala moo daan nit force dana defaru lii ma maa la ko wax bu defaruwut wallaay bu amaatee combat it day daan maanaam laaj na defaruwaat bu baax a baax daal defaru bu baax daal laaj na ko bu baax a baax sax bu mu caaxaan laaj mbaa wax de waaw lii ma maa la ko wax ñu ngi lay seetaan waaw du ñàkk ne danañ ko woo mat ba indi ko fii ci daara ji waaw nga jëflante ak moom mu benn wér ndax lii nga wax nii xam-xam dëgg la ndax Ada Fass koo xam-xam ne dëgmal na beneen combat bu mag waaw digganteem ak Liss Ndiago ay Liss Ndiago la war a jël Ada woowal sëriñ Alaaji Jimba mii waaw nga ñëw fii Saloum frontière Gambie ak Sénégal waaw boo ñëwee mu dugal la ci daara ji defaral la ba sa yaram firiwaat waaw nga mën a dem bëri ji am na combat bu mag mooy Liss Ndiago de Liss Ndiago am na combat dañ doon jug bii waaye ba am na bu gën a mag ngay waxee am na bu gën a mag ku mëntu doon boo ñu ooxee doo xëy nañu direct ñëw boo ñu ooxee danga may wax si soxla man du ma copier jëluma ay bind di ko dem yóbbu ji machine di ko copier dama koy bindal sama loxo bi nga dugal nal mu wow mu tooy xet mu leera nañu ne lii di copier maa koy bindal nga sangu moom pour muy leer waaw ku mëntu doon boo ma ooxee dañ jëflante muñ jëflantee wallaahi dañ ci gis résultat waaw lii moom man maa leen ko waxal dëgg la waaw Alaaji Jimba xam-xam bi rafet na sell na wóor na Alaaji Jimba Caam nekk fii ci Saloum ci département bu Nioro du Rip commune bu Porokhane dëkk bu ñuy wax Kër Ali Samba nekk à 5 kilomètres de Porokhane jege loolu Gambie nekk ci frontière Gambie ak Sénégal Alaaji Jimba ñu bàyyi la nga tàggoo mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo doon seetaan rek xam naa ne incha allah danañ fi dellusiwaat nag defaat yeneen émission yoo xamante ne bii bu combat yi gën a jegesee wala ci diggante yi bu ñu amee jot rek daal di doxantu fi waaye Saloum nag moom dafa xaw a sore ak Ndakaaru moo tax yoon yi day xaw di sore waaye du ñàkk ne bés danañ fi ñëw maanaam dafa ak yow ñaar ba ñetti vidéo yoo xam ne des fois ñu koy tasaare balaa lamb yu mag yi di jege si incha allah waaw ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax di wax ne kontaan nañ ci yéen ñu ngi ñaanal ñëpp mboolem kii liggéey rek yàlla na yàlla barke seen waaw dina ñaan yow Cissé yow mu nga xam ne yaa jugee Dakar ba fii ak ñoom sore ngir teewlu si mbir mi kon dañuy ñaanal Actu People ci kaw ci kanam ak mboolem ku koy seetaan barke alquran waaw dina ñaanal jàmm bu baax a baax jërë ngeen jëf jërëjëf Alaaji Jimba jaajëf طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع